waaw loolu mu ngi bokk ci suñu jàngoro yi nga xam ne dañoo lànk ne du fi jóge dafa mel ni ku malade xam maladam lànk ne dem ci médecin wala ñu jox ko garab bi mu lànk ne du ko naan effectivement da nga ma laaj ci lu ma xam quand même parce que ça fait 17 ans su ma jumul wala lu ko ëpp maa ngi liggéey maa ngi ànd ak doon liggéey ba tey sax maa ngi ci mais damay gëj foofu ak ay astronome ay scientifique effectivement weer wi moom dama ci mën a wax lu bëri kon du lu may làmbatu nii wala oustaz bu ñëw di wax ci jaww ji nii lu bëri yàlla ñuy jàngal weer wi naka la ko tegee ci calcul dans le Coran ash-shamsu wal qamaru bi xusbaan daf ñu ne le soleil et la lune ñu ngi daw ci calcul yu minutieux calcul yu minutieux yooyu dafa ne calculer leen ko surtout Yunus Jonas lan la ci wax yàlla nee na maa def jant bi muy éclairer boppam jant bi lumière am ci boppam la ko jëlee day tàkkal boppam moom maa def weer wi mu am lumière boo xam ne ci jant bi la ko jëlee weer wi ni koy gis nii lu ñuul kukk la leerul de jant moo ci tàppe mu leer boo xoolee li ci ñuul noonu d'après les scientifiques dañu ne place ndox la woon dafa niis ay xur la moo tax mu ñuul noonu tànqal day naan dañ cee bind fatilan jadilan non du loolu ay xur la boo fa demee benn planète la suuf la yaa ngi dégg dafa ñuul kukk moo tax jant bi di ci tàppe muy dóor tàppe bi ci suuf si kon yooyu ngay gis xur yo noonu place ndox la woon yoo xóot-xóot yooyu moo ko ñuulal noonu moo ko mu ñuul ci biir weer woowu nag dafa am fu ko yàlla teg da ko yóbbu ci service mu topp jant bi yàlla affecté weer yi mu topp jant bi par A ou B moom la topp sinon du am lumière parce que jant bi moo koy dóor ay faaram mu wàccee faari ci suuf si à partir de mu apparaître ba keroog muy mat orange keroog muy mat pleine lune kon weer woowu calcul lay doxee pourquoi duñ ko calculer te Quran nee na man maa def jant bi muy tàkkal boppam ma def weer wi mu am lumière boo xam ne ci jant bi lay jógee borom bi ne lu tax li taalamu adada sinina wal hisaab pour ngeen xam nombre d'années ak ngeen def calcul mais pourquoi duñ calculer ñu lànk tëj ñu affaire tubaab la te Quran a ko wax kon astronomie moo ñuy génnee ci wuute bi fii boo bàyyi nit ñi benn tugalóor ay nekk fële rek jaamu séeréer taaw ne gis naa ko Fuuta après loo ci mën mu jaxase nit ñi te boo demee xam-xam wane na ne mënu ko gis bien sûr moo fi nekkoon sax avant ñuy judd ñun amoon na fi gouverneur bu fi nekkoon lépp Afrique amoon na Afrique sax lañ daan boole su ma jumul waxuma laa Sénégal fii ngay toog rek ñu xëy Gambie def fii Sénégal sax ci biiram xëccoo pàcc ñaar fi gën a garaaw ñun fii moom ñun ñooy def lu kenn deful ñaar lañ def suñ biir dëkk bi mën naa wax Mali def Gambie def sax muy ñaar réew mais Sénégal ñaar la ñuy def te naa la profité ma wax la benn nouvelle ma jox ko comme information incha allah vendredi le 15 juin mooy Korité kenn du ñëw du ñu wax ne gis naa weer wi mercredi le 13 mënul ne xam-xam wane na ko yàgg na yàlla def sax ren monde bi dañoo tàmbalandoo woor nar a jeexalandoo seetlu ngeen Arabie Saoudite la ñu àndal bi passé ñooy jeexalandoo pour ñu jaxasewul tamit parce que léeg-léeg li leen dal ñu léeg-léeg am ñu taxaw rek wax yoo xam ne comme Sénégal la comme Arabie Saoudite léeg-léeg mu juum sax ci weer wi nit ñi boo ko waxee ñu taf seen nopp yi dañuy juum comme ñun oui parce que weer yi day tegu ci calcul yooyu boo ko ratee weer yi du fen boo ko ne fii la nekku fa la daan nekku fa kon jullit ñi pour ñu dénk leen mooy d'abord dafa mel ni encore bëgg mbooloo mi day fës man am naa mbooloo dañuy xaar déglu ma sëriñ si fi nekkoon doon nañ jóg pour loolu je moo sëriñ bi faatu nii ci murid yi voilà dafa doon wax fu ko jullit dégg na ko wax ñëpp bokk ci kooku solution la mais bu ñu delluwul ci xool kii wax ndax wax na dëgg wala déet tamit parce que da nga ñëw naan la jullit ñii ni islam nee na ku maandu sa mbokk ju boo gisee gëm ko mais loolu doyul est-ce que li mu wax c'est vrai ñaata affaire moo niroog weer wi ci kaw comme planète Fatima yu bëri mu ngi ci kaw comme planète da nga koy jaawaleeg weer billaahi dafa niroog weer wi da nga koy jaawale astronomie nag moo lay wax li nga gis weer la wala du weer wala possible na nga gis ko wala nga bañ ko gis kon bu ñu delloo ci xam-xam bi dañuy bennoo bu ñuy dégluwante dañuy bennoo commission boo demee fu mel ni Afrique du Sud daanaka xaw man mën naa musulman yi fa nekk ñu ñoo la ëpp pour te dire ñooñu weer yi da leen soxal be dañuy gis benn montagne lu mat ay 10 000 personnes mosoo ko gis fenn 10 000 personnes ci benn montagne di séntu weer est-ce que ñooñu dinañ juum fan ngay gisee fii lu mat 100 personnes yu taxaw di xool weer wi xam nga fi ñuy def dañu toog suñu néegi naan gars yi lu ñu wax lu télé bi wax lu rajo bi wax mais dañu war a jóg séntu ko pour ku wax ñu xam ne ndax gis na ko la déet kon li ñu tuddee divergence bi dañoo toogul waxtaan parce que léeg-léeg nit wax ne gis na fi weer yi dafa juum dogloo nit ñi bëri na
am nañu tàmbali ramadan bi jour mercredi le 16 dañoo juum te balaa nga xam dañoo juum ca fin ba dañuy dem ba matal du ñu mën a gis weer xam nga ne juum nga te weer wi weeru koor wi scientifique yi les astronomes dañu xamal ne 29 jours la moo tax àjjuma la 15 la ñuy woori dégg naa nguur nag daa bañ kuy woori aljuma xaw ma fu ñu ci toll wala ay ku tabax kaso yoo la ñu fay tëj waaye bu ñu andi polémique bu ñu polémiquer àjjuma la incha allah le 15.